am na solo biñ na ko joxe ba léegi kenn waxu ci lépp lu fi assemblée def gouvernement bi ñëw naan dindi leen rek ak sanctionné leen biñ commencé ba léegi première fois bi ñu ne dindi leen conseil économique social environnemental dindi leen au conseil des collectivités territoriales donte sax ñoom ñu yaakaar ni ci ñoom seen xalaat ñoom loolu amul benn njëriñ mais luñ koy yàkkamte bay di daanu luñ koy yàkkamte ñu naan waaw buñ ko defulee duñu mën a voter budget bi te ñetti fan ci tegu ñu indil ñu loi de finances rectificative donc mënoon naa xaar ñu voter suñ budget def lu ñuy def bu boobaa bu ñu paree waxtaan ba xam lan la ñu soog a indi loi de finances rectificative ñu def ko ñoo ma am seen majorité nañ ko voter amul benn gàllankoor bu leen fay xaar donc loolu la ñu njëkk a tagal man leen li xëy neexul de lii xëy nii neexul ñuy wax parewuñu ñu naan aywa rajo leen Bart génne leen ko bokkatul donte dëgg la donte sañ nañ ko luñ si yàkkamti di daw bay daanu ñu ne déeta waay ñu indi bu Thierno Ali Sy ci ñoom la bokk sax mais man député dama koy défendre rek ak ku munti doon xooluma fii laa far wala fee la far moom ñu dindi teg ñuy wax parewuñu ñu indi loi de finance mooy suñu budget 2025 ñu ne dañ koy voter dans l'illégalité totale et même générale parce que nag bu fekkee ni yoon may na leen ñu bañ a voter loi de finance bi te réforme boobu président Macky Sall moo ko indi fii ci biir réew mi mais dañu ne nag faw débat am dañoo war a discuter député bu nekk nga joxe sa xalaat ci budget bi parce que budget bi assemblée moomu ko gouvernement sax moomu ko askan wee ko moom parce que lépp lu ñu jagleel askan wi di ko nar a defar ndax moom ci budget boobu la bokk donc budget bi doonte duñu voté débat day am mais gis ngeen keroog nuñ ko pamtee nuñ ko paraxee ba nee na débat du fi am kenn débattul noonu la budget bi demee moo tax ma ni lii xeeñul neex man nag damaa jàpp ni assemblée nationale war nañ ko fonk lool mais ñi ko war a njëkk a fonk mooy ñun député nga xam ne askan wi moo ñu fa yabal ñoo ko war a njëkk a fonk parce que bu ñu ko defulee nag bu ñu laaj kenn mu ñu koy fonkal ma ne leen pour man assemblée nationale du benn tabax bu rafet rek ak ay bureau samp drapeau ci kawam dugal fa ay député sol seen écharpe loolu rafet na si de mais du looloy assemblée. asalaamaaleykum sama gars yi tey du ma nuyoo quoi amoon naa yéene nuyoo trop mais dama koy mujjee bàyyi tey du ma nuyoo gars yi madame Aïssata Tall Sall dafa génnoon démb nee na dafay layal ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom mais ñoom saa yi ñu génnee pour wax maanaam pour lijjanti dañuy mujjee lëjal te man li ma ci may metti xamalal la mooy Aïssata Tall Sall mi nga xam ne professeur la ci affaire droit macha allah jàng na. am na xam-xam ñëpp xam nañ loolu mais lan moo tax à chaque fois bu ñuy waxee rek seeni wax même ki musul toog baax sax daf leen di mën a corriger lan moo tax seen xam-xam bi ngeen nangu ko jaay jëndee ko xawma lan ngeen ko jëndee nii daal ba tax maanaam seeni wax da ngeen ko dul teg daal teg xam nga tey boo demee bay critiquer état da ngay boo teggee dara da ngay teg dara mais ñoom déjà ñoom balaa ñuy critiquer état dañ koy njëkk a jox dëgg ba pare wëlbati ko waat nag bëgg kaa joxaat toor parce que si biir wax ji yéen a ngi koy dégg mu naan même su dee li ñuy def sax dëgg la même bu dee ñoo nekk si dëgg sax mais luñ ciy yàkkamti déjà kon xam nga ne ñoom li ñuy def yëpp si yoon lañ koy teg yaa ngi koy wax sa biir wax même bu dee sax ñoo nekk si yoon mais lan lañ si yàkkamti léegi lan ngeen bëgg léegi lan ngeen bëgg comme ñi yow jàpp nga ne ñoo nekk si yoon nga dem ba ci fin bi nga ne waat maanaam ñoom daal liñ def yëpp teguñu ko fenn quoi lan lañ fi def luñ tegul ci yoon yow problème bi xamal la mooy sa ndaw sa waaj yi nga bëgg a layal te wax dëgg yàlla nag gis nga di ànd ak ku nekku ci dëgg dafa metti de yow fi mu toll nii layal Farba Ngom moo yombul ndax looy jàkkaarloog sénégalais yi di leen ko wax neexuta lijjanti xam nga ñoom maître Ciré Clédor Ly ak ñoom maître Tall jamono yi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko yoroon ay projet yu bari ñu daan ko défendre dañ daan mën a siggi jàkkaarloog nit ñi teg ci seen loxo lu leer nañ parce que xam nga boo àndee ak sa client mu leer na la ne sa client bii moo nekk si dëgg
maanaam da ngay nekk en l'aise parce que dalay wàcceel coono bu bari mais di ànd ak koo xam ne yow nga nekk avocat nga bëgg a défendre koo xam ne leer na la yow ne kii moom moo tooñ nekkul ci dëgg mais nga fas yéene ko défendre loolu dafa metti maanaam yow da nga fekk aw fen nga bëgg koo def dëgg loolu dafa metti te yow fi mu toll nii loolu moo la dal nee nga da nga bëgg a taxaw layal Farba Ngom léegi looy wax xam nga ne ñàkk am loo teg ci table bi moo tax nga ñëw fii yow indi débat bi dugg ci leneen di changer wax ji te li ngay wax yëpp doo indi benn argument teg booy dem bay critiquer ay actes yoo xam ne état bi da koo posé da ngay ne buñ waruñu woon def lii mais lii lañ waroon def te li nga wax ne moom lañ waroon def na tegu ci yoon na tegu ci ay loi mais yow doo wax dara loo xam ne xam-xam la tey ñàkkoo xam-xam macha allah jàng nga mais lan mooy problème bi Farba mënu wax boobu da ci Farba fi mu doole foo leen xam yéen a ngi fay dugg sëriñ yéen a ngi fay dem Siin ak Inde ak Dubaay ak maanaam yéen a ngi dugg fépp ci roq yi ngir rek Farba ba ñu mucc xam naa leen Farba jaral nag jaaxal na ma lool te maa ngi koy wax di ko waxaat rek Lat Diop ci yéen la bokkoon jàpp nañ ko kenn waxul jàpp nañ fi ay Ahmed Suzanne Camara jàpp nañ fi te Lat Diop ministre la woon te Lat Diop doonu woon ko ndaw ci yéen lan moo tax ñu jàpp ko ngeen toog ne nemm waxoo leen dara conférence de presse wu leen coowoo leen fattoo leen nit ñi ak wax mais ñu ne Farba Ngom yéen ñëpp ngeen jóg waa luy problème bi loo leen xam te xamaguñ ko man de wax dëgg yàlla maa ngi koy wax di ko waxaat mais man waa APR nit ñu yenoo problème Farba Ngom bii affaire bi ñor na leen lool te man Lat Diop gis naa ko seen biir la bokkoon yéen Lat Diop bu génnee bu amee jom daa war a génn ci yéen ndax ni ngeen taxawoo Farba nii taxawoo leen ko Lat Diop jàppale woo leen woon Lat Diop yéen taxawoo leen di def ay conférence de presse pour Lat Diop ni ngeen fàttee nit ñi ak Farba suba Farba ngoon fàttee woo leen ñu ko woon ak Lat Diop benn jour la ngeen ñëw foofu ñu tasaare leen ngeen dem seen yoon par rek ngeen ci waxaatoo leen ci ay waxam mais Farba moom ngeen mel ne ko ci bëgg a teg bakkan ñii di wax dañuy mobiliser wu ñii naan dañuy jaar fii ñii naan dajale nañ 10 millions ñii naan non état bu Sénégal man daal maa ngi leen di ñaan kaa Farba bii topp leen ko ba mu sës ndax lii dafa ñor Sénégalais yi Farba Ngom kaawam bii dafa ñor Sénégalais yi ndaxte maanaam benn dossier la nii mais gëm naa ne Farba bis bu ñu nekkoon nii ay dossiers yu bari dina tijjeeku ci leneen ak leneen nag moo tax topp leen ko de gis ngeen li ñuy def nii yëpp dañoo bëgg a teg pression état pour état bi teggi tànkam parce que ñoom xam nañ ne lii comme niñ koy waxee rek affaire bi buñ gasee dinañ sulli yeneen boot te ñeneen dinañ daanu ñoom xam nañ loolu ñu ngi koy waxante sax si seen biir wax ay dossier bi buñ ko toppee ñu bari dinañ daanoog yooyu yëpp yéen a ngi fay dégg mais bu soobee yàlla ñi war a daan dinañ daan de li tax ngeen ngooy ci Farba ne du dem loolu war nañ koo xoolaat de doy na waar lool trop sax. ñoom ñoo ne changement la ñu bëgg li ëpp ci nit ñi la majorité ñoo taxaw ne ñoom changement la ñu bëgg même ñi nga xam ne sax voté wuñu woon pour changement ñu bëri ci ñoom changement la ñu bëgg waaye dañoo àndoon ak nit ci cofeel ba tax ñu voteel ko waaye seen xol changement moo ci nekk loolu mooy la vérité changement nag mënul yomb changement mënul yomb xam ngeen lu waral lool mooy dafa am nu ñu jikko woon depuis 64 ans bi ñu amee indépendance ba léegi dafa am noo xam ne ci état ak ci société noonu lañ jikkoo am na lu ci baax am na lu ci baaxul changement mooy li ci baax nga capitaliser li ci bon nga dindi googu nag moo jafe secteur bu ne ñene ci secteur bi ñu ngay jàmbat naan lii du yoon ci secteur bi lii du yoon ci secteur bi te pourtant boo jógee ne leen li dul yoon nag li nga xam ne du yoon ci secteur bi tey dañ koy changer gars yi jóg taxaw ne déedéet bu leen laal
loolu mooy problème bi moo tax dama ne les Sénégalais veulent du changement mais ne veulent pas changer loolu mënul nekk on ne peut pas vouloir du changement et refuser de changer moo tax ci suñu wàll ñun duñu lor kenn duñu teg kenn lu jaaduwut te lépp dinañ ko def ci méthode ak méthodologie jiital waxtaan jiital yërmande waaye fi nga xam ne dafa laaj action nag parce que ñi mës a am yéene changer réew mi bari na de waaye li taxoon du dem mooy saa yu ñu commencé dajeeg résistance dañuy dellu gannaaw parce que seen préoccupation yëpp mooy la prochaine élection catégorie bi buñ ma meree boo moytul duñ ma votel catégorie buñ ma meree boo moytul duñ ma sànnil carte ñun nag yàlla moo jaarale ci seen loxo yéen Sénégalais yi ba ngeen jox ñu mandat gis nga mandat boobu même bu doon yem ci benn mandat bi sax ñu xam ni loolu la yàlla tudd wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kàttan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.